bismillahi rahmaani rahim xam naa danañ soppi tuuti doxalinu daara ji ci jamono yiñ toll ndax bisub altine liñ fas yéene rek di tënk def benn waxtaan ci benn thème biñ tànn tey nag mooy alquranul karim moom lañ bëgg a waxtaanee ak li ci aju lenn sax ci li ci aju ndax alquran kenn mënu ko dajal surtout nag ñi ngi ci weer wi nga xam ne mooy weeru alquran kon waxtaan woo foofu lay jëm tey altine bu jotee dañuy xool rek benn thème incha allahu taala ñu waxtaan ci boo xam ne dina amal njëriñ jullit yi. alquran mooy ni ko boroom xam-xam ba waxee rek lafzun munazzalun ala muhammadin min ajli al ijaasi wa taabudi mooy baat yi nga xam ne yàlla da ko wàcce ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tudd alquran muy li nga xam ne dañuy jaamu yàlla ci ay baatam tudd ko rek ak jaamu yàlla la. ijaaz it moo tax ñu wàcce ko mooy taxaddi mooy di wan kaneen ne kenn mënut lu ni mel nga xam ne ñu ko doon jéem ñëpp it lott nañ loolu mooy alquran mooy téere bi gën a màgg ci téere yàlla yi mooy téere bi nga xam ne làmboo na xam-xamu ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi bu ngeen demee ci jazbul xulub sëriñ bi yaatal na ci lool waxwa yooyu waxwa kitaabuhul mubin jaa bihi nadul amin waxwa lazi man ihtada bi hadihi naala huda wane na ne alquran ci gàttal daal lépp a ngi ci xam-xam bu njëkk bu mujj jikko yu baax yëpp lépp luy lu baax mi ngi ci. Aïcha radiallahu taala anha soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doon ay jikkoom dana jikkoom mooy alquran mooy li alquran bëggoon lépp mi ngi ci lim doon tere mu koy moytandiku. alquran moomu ñu xam ne nag ne mooy baat yi wàcce ci lafzun munazzalun ala muhammadin min ajli al ijaasi li ajli al ijaasi wa taabudi loolu mooy alquran baat yooyu ñu wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce nañ ko ci weeru koor gi ñu nekk loolu lu muy tekki yàlla wax na ci alquran chahru ramadan lazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan waxaat ñu ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum xamee nañ ci ne alquran ci weeru koor la ko yàlla wàccee nan la ci wàcce boroom xam-xam yi dañ ne mooy yàlla wàcce na ko lépp ci jumla ci guddi gu tedd muy guddi laylatul qadr googu inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayru min alfi shahr tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla al fajr ci la ko yàlla wàccee ci fi ñuy wax baytul izza ci asamaani adduna si. loolu nag dàqowut ak ginnaaw bi diir bi ñu yónnee yonente bi ba mu fi jógee muy ñaar fukki at ak ñett yooyu yëpp nag li ci des ci dañ koo wàcce waat nag séparé ko par nangam lu jot rek lu yàlla war a wàcce moo tax nga dégg ñu naan saar yi makki yàlla yi wàcce makka yi wàcce madina ñu tudde ko saari madaniya da ngeen gisit ci biir saar yoo xam ne du makki wàcc jógewul makka jógewul madina faneen lay doon fu yonent bi nekk loolu ku xóotal ci xam-xamu alxuraan incha allah da nga ko xam bu baax a baax kon loolu la alxuraan mi ngi wàcc ci weeru koor loolu lay tegtale lépp boo ko boolee ak maanaam ak lépp wàcc nañ ko ci guddi ci weeru koor ci mujj koor gi mooy ci laylatul xadr inna anzalnahu fi laylatin mubaraka mooy laylatul xadr la ko borom xam-xam yi tekkee ginnaaw bi nag wàcce ko nag ci xàjjale nag mooy li am ci diggante bi ñu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ni mu fi jógee loolu boo ko xoolee dana mat ñaar fukki at ak ñett. alxuraan tedd na lool weeru koor mooy weeru alxuraan tax na ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ci nafaralante moog jibril alxuraan dañ na sax at mu mujj mi ñaari yoon def na ko ci. moo tax xissa boobu bi ko yonente bi nettilee Fatima nee na xamee na ci ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam baayam dafay daal di jóge nit ñu baax ñëpp saxaaba yi ba ci taabi'un yi masalan ñëpp imam Malik ñoom ñëpp daa nga dégg ñu ne imam Malik weeru koor bu mosaa ñëw da daan bàyyi yim daan jàng yëpp sax rek ci alxuraan képp mooy nit ñu baax ñëpp loolu lañ daan def bu ñu àggee ci weeru koor alxuraan rek la ñuy jàng daanaka dañuy bàyyi lépp. gis ngeen sëriñ bi moom Cheikhul Khadim waxuma la ci weeru koor waaye sax alxuraan moom la defoon wérdam kitaabuhul azizu saara wirdaali mooy léppam moom la defoon léppam rek alxuraan moom dong ci la moom la doon liggéeyal façon liggéeyal leen mu nekk waxante ni dana leer incha allah. alxuraan ak wàccam bari na njariñ ci nit ki baax na ci koy jàng lool ndax da ngay jaamu yàlla ci tudd gi ngay tudd baat yi baax na nga toog di ko diglu innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum baax day dolli ngëm yàlla wa izaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayyuhum zaadathum haazihii iimaanan fa ammaa llaziina aamanuu fa zaadathum iimaanan ba laaya ji jeex kon jàng gi baax na waaye nag boo koy jàng dee ko settantal di ko jàng ni ñu ko war a jàngee waxoon nañ leen ci bind yi weesu sëñ bi li mu waxoon
jàng benn laaye settantal ko moo gën nga jàng ay xatmu yu bare bari ci da nga koy përëx paraxee loolu baaxut nañ koy moytandiku ak di ko jàngee noo xamante ni teguwut ci condition yu baax di laalub kaamil jàppoo jàng feeg yaa ngi mën a jublu xibla moo gën terewut nag ne mën ngaa dugg ci oto di jàng mën ngaa mokkal di dox di tari wala yu mel noonu waaye bu fekkee toog nga sa néeg waaj ba jekk jublu xibla loolu mooy melokaan yu gën a mag tànn waxtu yi nga koy jànge waxtu waxoon da nga ànd ak teewlu bul dàkk biir nit ñi nga di ko fa jàng bul jël sa jukki dàkk fa digg coow la gën a bare loolu day kenn du tere kenn jàng alxuraan waaye nag ñu xam ne jàng alxuraan daa am teggin ci ku ko bëgg na nga tëgg sànku teg ay teggin yi alxuraan lépp a ngi ci yàlla wax nañu ne ñu saafara li mën a saafara lépp mi ngi ci wan nazzilu mina alquraani maa huwa shifaa'un alxuraan mooy lu gën lu ñu saafara lépp a ngi ci yàlla ni mu waxee ne alxuraan ci la wàccee weeru koor yàlla boog ci wax nañu ne ci la wàcce weeru koor ci la wàcce alxuraan waaye day mel ne téere yi jiitu woon it ci lañ ko wàcce daa ngeen dégg ci ahadis yu bëree bëri ñu ne téere yi yàlla wàcce woon ci Ibrahim soxfa Ibrahim boobu ngay dégg ci njëlbeenu weeru koor la woon da ngeen dégg ñu ne tawraat ci juróom benn fani koor la woon da ngeen dégg ba tey ñu ne zabour ci juróom-ñetteelu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor la woon ba mu jeex ba alxuraan mi ñu doon wax léegi ne wàcc na ci jibril ci guddi ci wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baytul izza ci mujjug koor gi ci laylatul qadr alxuraan bari na njariñ yàlla tagg na loolu ñuy jàng alxuraan inna lazina yatluna kitaballah wa aqamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuna tijaaratan lan tabur yàlla wax nañu ne yàlla de am nay nit ay njaboot ay nit ci ñooy ñan mu ne mooy niti alxuraan yi kon alxuraan tedd na ñu koy jàngale noonu lañ teddee ñoo gën ñëpp dongo yi koy jàngale noonu lañ teddee doy na sëkk tedd nga jàng alxuraan nit ki bu fekkee yóbbu nga ko ci daara daral ko alxuraan yàlla dana ko bindal bara setal ko ci sawara mook ay waajuram ak ki ko doon jàngal sëriñ baa ngi ñuy wax naan fa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallima baraatan min naari fa tax na ma dara gën a tedd loolu alxuraan moo gën lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa tadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafatahum almalaika wa zakarahum allahu fi man inda amul ay nit ñenn ñuy daje benn ci néegi yàlla yi di jàng alxuraan di ko nafaralante ndara yàlla wàcc wut ñoom li gën lépp yërmande sakina xéewal ba fawr yàlla ci ñoom la koy wàcce kon nañ fonk loolu yàgg dajaloo kon di jàng alxuraan ci jàkka yi ak ci néegi lu yàgg la gis nga waykat bi naan wal jam'u li zikri walil qur'ani jara bihi al amalu muz azmani kon nañ fonk alxuraan fonk di ko jàng fonk di ko jàng ak di sartanteeg ak xam it boo gisee weeru koor di weeru alxuraan moo tax ma ne lañ ñu baree bari ci nit yàlla yu mag yi bu weeru koor musaa ñëw danañ ko fonk lool bokk na ci fonk gi wut ku neex baat mu lay jiite naafila daa nga gis sax ñu ngi nettali ci ne Aïcha amoon na xale bu ko daan naafilaal xale bu ndaw loolu gis nga ñu baree bari da nga koy gis ba léegi béréb yu baree bari wut xale bu ndaw ndax li ko waral xale ba mokkal na ci alxuraan digg weeru koor dégg ci alxuraan jëpp bëgg nañ ko bu ngeen demee ci muxtasar xalil da nga dégg mu ne wal xat mu fi sopp nañ ci biir shahr ci weeru koor taraweex yooyu ñu def am na solo lool waaye di ci jeexal kaamil bi bëgg nañ ko lool xatmu am na sax nit ñu baree bare ñu baax ñoo xamante ne dañ daan fexe bu ñu jeexal kaamil bi di ko xatmu di ko sësale ak guddi gi nga xam ne foog nañ ne guddi laylatul xadr la muy guddi xaytal weer guddi ñaar fan ak juróom-ñaar gis naa ba léegi réew yu baree bari yoo xam noonu la ñuy def dañuy naafila ñaari isib ak robo wala ñaari isib ak nisif waaye bu ñu demee ba weeru sori ñu organiser ko programme ko ngi tëj ko ci guddi googu ndax guddi googu ngir ñu baree bari ñu yaakaar na ci la laylatul xadr nekk lépp lu baax la xatmul alxuraan am bari na nit yàlla yoo xamante ni bokk na ci ku mel ne suñu sëriñ bi Cheikhul Khadim weeru koor dañ daan wax ne alal aqal daana wàcc ab kaamil bis bu set wala sax ñenn ñi def lu ko ëpp ñii di ko def ci ñeenti fan ñii di ko def ci suba juróom-ñaari fan kon daal nit ki ak cawarteem ak ni mu ko mënee rek kon nañ fonk alxuraan waxtu wu ne waaye nañ ko fonk loolu ci weeru koor ndax weeru koor mooy weeru alxuraan di ko jàng boo ko mënta jàng sax nit di ko jàng di ko dégg mooy comme jàkka yi ngi nit ñi faral di dem di fa naafile ji ak yu mel noonu wala nit di ko jàng dégg sa wet ngeen xam ne tiyaaba yi dégg gi bari na ni ko tiyaaba yi jàng gi noonu la bare jàngit foo ko fekk dañuy wax ne jàng yorub kaamil am na tiyaaba ju bare ndax téye gi nga téye kaamil bi tiyaaba la xool gi nga ci xool tiyaaba la njàng mi doog a ñëw day mel ne kon moo jàng ko di ko tari loolu leen wutale
ndax léegi li mu ko ëppee tiyaaba mooy téye gi nga téye kaamil bi ak nekk di ko xool. ma andi ci ay misaal tuuti rek ci sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu nu mu fonke woon alxuraan lool fonkoon na ko lool façon fonkeen wu nekk jàng ko ba mokkal ko lool ak xam-xam bi yëpp bind ko ay yoon gis ngeen bind yi doonoon sosoon loo xam ne it bëriwul luñ koy dégg mooy di bindul alxuraan fu ne nit bindal na ko kaamil andi loolu xeeti mokkal alxuraan xeeti fonk alxuraan la ak sàmm ko it bokk ci ak soññee ci ñi mokkal alxuraan ngir ñuy di ci liggéeyal alxuraan ak it bëgg nit ñi ñee leen ndax ko bind boo ñëwee daan la fonk lool bind loo na ko mbooloo fii ci Sénégal ñu bëree bëri seen i waajur loolu lañ doon doyee ñu bëri sax dañu daan jaaxal loolu lan mooy xikma bi njariñ la ci nekk waaye ku xam rek da nga xam ne bari na lu ci nekk fonk alxuraan bokk na ci bëgg ko gën a ñoŋal bëggal tiyaaba nit ñi gën a fonkit ak soññee nit ñi it ci wax leen dayob alxuraan ak bëgg a teral nit alxuraan yooyu dañ daan wax ne alxuraan dong mooy li nga xam ne bu mosaa ñëw dana ko jógal taxaw jël téere bi daanañ wax ca Mauritanie ku ma nettali ne maam bu ci bindikati téere yi daw am na ñoo xam ne sax léeg-léeg jigéen daana bind téere nga ne du mën a andil boppam téere bi waaye du ko yónnee bu ñëwee buñ jubee sëñ bi ne marhaban bi xaamili kitaabillah jóg jël téere bi def ko foon téere bi teral ka bind téere bi def na ko ñu baree bari bind na ci lu baree bari tafsir nekk noonu la ko fonke woon ndax tafsir ci alxuraan la bokk rek ci xam-xamu alxuraan gis nga bi muy wax xam-xam yi gën wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qurani summa alxadisu qaalahu daymaani xam-xam yi gën tawxid ndax ci ngay xamee yàlla mën ko cee wéetal ci ab julit ak julitam mënta sotti ndare tawxid bu set dafa jiitu ci xolam waaye bi mu neppee tafsir moo ci topp moo tax nañu xoolaat bu baax a baax ñi wane ne tafsir ñenn ñi rafetlu wuñ ko la yooyu loolu kenn du ko wax tafsir bi ñu rafetlu wut mooy ku mel ne man ku xamul ci tafsir ku xamul ci alxuraan lu bari toog di ci wax ci sa xel li wax loo xam ne xamoo ko waaye dem téere tafsir yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee gëstu sonn ci kii ko ba àggal ñii koy jël di ko jàngaat ñooñu tafsiruñ téere tafsir yi la ñuy nett li ci nekk rek loolu lu rafet la sëñ Tuubaa bind na téere tafsir boo xam ne gis ngeen ko yéen ñi muy tafsiru Jalaalayni bii nga xam ne Mahalli ak Abdurahmaan Suyuti ñoo ko taalif gis ngeen ko mu bind ko ci loxoom xam ngeen ne kooku kon fonkoon na ko ak loolu may wax léegi fonkoon alxuraan taxoon na ba gis nga taraawix naafila weeru koor daana ko sàkkul sax ku neex baat mu koy def gis ngeen ca Mauritanie Abdullah ibn Ayyi ad-Daymaani gis ngeen ba faw ba ci Sénégal daanañ wax ne njaareem kuñ daan wax sajjaat kuñ daan wax jawaat dégg nga li waykat bi wax xat kaana xaari an wala taaliyan bi sajjaada murattilan wa baadahu jawaada loolu am na solo baat bu neex kala ëpp gën a neex baat gën laa mën a tartiil gën laa mën a settantal kii alxuraan yi mënees na koo dabu ji andi ko muy jiite fonk alxuraan tax na ba façon njàngin wu ne ci julli ko di ko jiite naafila am nañu ko fa daan def comme ni ma leen ko waxee étape bu mos a jaar te nit mën faa naafila rek fu mel ne gànnaar fu mel ne Ceyeen fépp am na ñu fay naafila bu dee ba ci bi mu nekk dafay istiqraar dal toog njaareem gis ngeen naafila gi am na ñu daan ku daan naafilaal jigéen ñi nee nañ ak kuy naafila mbooloo mi ci des wax naa leen ne ñu daan naafila équipe ba bari nañ bokkoon na ci ay Mauritaniens sax loolu lépp rek ngir fonk alxuraan ak fonkit nag koo xamante ni mën naa andee joxe alxuraan na mu ware nañ ko ci nekk rek de lu mu gën a baax gën a tegu ci yoon moo ci gën loolu nag tegtalewut ne ñi nga xam ne amuñ fasaaxa di ko jàngit ñu ne déedéet seen alxuraan am na sikk déedéet dañ wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa romb ñi nga xam ne xëy na cosaano wuñ ci arab seenum njàng seen làmmiñ setut dégg leen ñuy jàng mu ne leen ni'ma ma taqra'un li ngeen di jàng di neex na waaye ba mu rombee ñi ci des ñu koy jànge niñ ko war a jànge dana hakaza unzila kon nag di góorgóorlu di ko jànge niñ ko war a jànge wàññiwul dara mës naa wax saxaaba defe naa ubay ne ko la xat utita mizmaran min mizamiri ali daoud ngir njàng mu neex mu doon jàng fonkoon na ko loolu daana wax aqra ubay ki leen dàq jàng yéen ñëpp mooy ubay gis ngeen alxuraan niñ ci sonne niñ ko dajalewaate ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind ko def ci tomb yi def ci li ci war a nekk lépp rek ngir bëgg koo sàmm donte alxuraan sax luy sàmm la ba faaw inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun sëriñ bi ngir fonkam alxuraan lu ne la ci wax ku ko bëgg andi dana yàgg lu ne façon bu ne la ko liggéeyale créé na mbooloo moo xam ne wàcce kaamile seen liggéey loo xam ne depuis gànnaar la ko tàmbale woon ba tey jii may wax yow am na
jumaa yi gën a mag yëpp ci jumaa yi topp jumaa yi sëriñ bi yëpp mbooloo moo xam ne ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñu mokkal alxuraan seen yitte mooy jàng alxuraan rek te xam nga ne wàcce alxuraan lu ne ngi ci mën naa defar àdduna mën naa defar àllaaxira noonu lañ koy wéyale ba léegi lu ne rek la ci wax loolu la dénk taalibeem yi ñu fonk ko te di ko toppatoo gis ngeen wérdu maaxuus yi nga xam ne yor na ko jàng alxuraan bokk na ci sart yi mënta ñàkk donte sax dañ ñaari isib la wala lu ko gën a neew ak nisif alal ko li xaal jàng alxuraan mënu ca ñàkk wa man arada al qurba min mawlaahu falyaqra al qur'ana laa yansaahu ku bëgg a jege yàlla jàngal alxuraan kullu muridin bi yelusi fal yu dim tilaawatan li xayri sikrin xadusim ku ma yaakaar del jàng alxuraan kon nañ fonkaat alxuraan te di ko jàngal ndaw ñëpp bañ di ko jàng te sonn ci di ko toppatoo te jéem a jëfandikoo nag alxuraan ndigal yi ak tere yi moytandiku tere yi loolu de ku ko def sa àdduna dana defaru texeg àdduna ak alaxira mi ngi ci biir alxuraan lépp a ngi ci comme li ñu waxoon léegi rek ne maa faratna fil kitaabi min shay'in waxtu wu ne lañ ko war a fonke nag waaye weeru koor gi moom ñu xam ne mooy weeru alxuraan nañ fonk alxuraan bu baax yaatal ko sonn ci bu baax a baax ku ko jàng man ko mokkal baax na mën nga koy naafilal sa bopp koo xamante ni boo toogee sa kër xam nga ne doo ci sawar wala yu mel noonu demal fañ koy naafilaa ngir nga toog di diglu foofa wax gañ wax alxuraan loolu daal am na solo lool sëñ bi kon liñ leen wax rek façon bu ne liggéey la nekk alxuraan jàng ko mokkal ko fexe ba di ko jàngale ñëpp góor ak jigéen ku nekk kum ko jox ku mën a doon buut na jàngalekat alxuraan boo xam loolu la liggéeyee ak koo xamante ni moo lay jàngal maanaam alxuraan mi mooy jàngalekatu xam-xam xaman ngeen sëñ Daam Abdourahman Lo ñëpp la daan jàngal góor ak jigéen ndax lu baax amul góor amul jigéen ñëpp bu kenn jàpp rek ne njaboot gi rek la doon jàngal muy doom yi ak soxna yi ñëpp la woon ñëpp doon jàng sëñ bi kuñ ko jox rek jàng la daan jiital ci yow kon noonu lañ ko war a fonke ca xam ne rek lépp a ngi ci sëñ bi wax nañu ne li mu am lépp rek ci barkeb alxuraan boobu la ko amee moo tax da ngeen di seetlu sax xeeti karaama yi nga xam ne def na ko ci alxuraan bari lool bi ak ijaaza bu ne defal na ko nit koo xamante ni jël nga alxuraan jox ko wala yu mel noonu loo xam ne ko bëggoon a andi tey dana ko guddal lool waaye kon daal nañ fonk alxuraan ca jéem a di jël ay tegtalam bu baax a baax di jëfandikoo ay ndigalam di moytandiku ay tereem ca xam ne moo gën lépp mu ci la texeeg àdduna amee ak alaxira wa billahi taala tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh